السلام عليكم. ملني ku gis jotaay bi war a xam dimension ki nga ko jagleel bés bi bési Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy la kooku doom la ci Maodo boom Taysir boom Rabbun Tabaraka kooku bàyyi la ci góor ga ci ruquba al qutbul maktum Cheikh Ahmad Tidiane Sy kooku maam la ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy notre responsable moral bu daairatul mustaxchidin wal mustaxchidat waaye lii ku ko gis xam ni góor ga ca ruq ba du waxantu parce que dañu ko woon bés a ngi ñëw amul benn réew bu la dul indil doomam matale na ah kon nag ñu fas yéene taxawaat ci buntam ba moom Cheikh Al Khalif di sàkku ci ay xéewalam di ñaan yàlla mu tas ñu ci barkeem. Nous voici devant la porte du Khalif pour recueillir de ses faveurs inépuisables afin qu'une facilitation surgisse dans nos préoccupations. وقفت على باب الخليفة أقتدي من علائه رأب الثأى وفق جودها. فإن لم يكن باب الخليفة إثمة لنفسي فما معنى رضا بوجودها. Si la porte de Mame Babacar ne peut pas sécuriser notre âme, comment cette dernière pourrait reconnaître le sens de son existence? bu buntu xalifa bi mënul ñangal sama bakkan naka lay gërëmee ak nekkam. أرى كل أسباب الحياة تخودني إليه بآمال لها وعقودها. gis naa sababu dund yépp di ma woomat jëmale ma ci xalifa bi naan ma yóbbaaleel pas-pas yóbbaaleel mébét. Je vois tous les signaux de la vie m'orienter vers Mame Khalifa, en me suggérant d'emmener de la volonté et de la diligence. فجادت لروحي بالسكينة روح وأية أرض لم تجد يفودها.